asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéena dellu si ak yéen ci yóbbalu bés bi. góor war nay muñal jigéen bu baax a baax, ndax bokk na ci li yonent bi sallallahu ala muhammadin mujjee dénkaane. góor sàmm jigéen ji ko yàlla booleel, ndax dañoo tudd turu yàlla may ko ko, daganal seen diggante. bokk na ci li yonent bi mujjee dénkaane. góor sàmm jigéen ji ko yàlla booleel, ndax dañoo tudd turu yàlla may ko ko, daganal seen diggante. ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan Masaalikul Jinaan. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra